alhamdulilah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba ñu leen nuyoo ànd ak leen ñaanal jàmm. Tey nag ñoo ngi am benn opération fii ci Sébikotane ci benn quartier bu ñuy wax Daaru Salaam. Voilà, gis ngeen bagage yi ngeen gis ni moom la ñu ñëwoon tey pour dindi ci ko. Ñoo ngi war a toll actuellement nii léegi ay 11h30 mooy war a jot ci guddi. Asa Jamil demal jël affaire bi loolu la incha allah. Xale yaa ngoog soxna si soxna Ami Mouhamad Nabi Seydina Omar ak Bakar Sadiq ak Jamil macha allah. Kii nag mooy première xambam ah kii kan la nene moo nekk noonu première xambam macha allah. Ok alors bismillah. ay Jamil dama jëlal voilà Jamil lañ koy jël voilà Omar a ci génne ko yóbbul ci oto bi yóbbul ci oto bi aca Nabi aca jëlal yóbbul ci oto bi waaw joxal bu ndaw nga jox jëlal Jamil joxal Jamil aca demal aca yóbbul ci oto bi ma ñëw Jamil aca demal jël Jamil fay demal mu jox la kuur bi xëccal rek jox ko Jamil mu yóbbu ko am indi ko bañ génne ko ci biti jël waaw aywa nga joxal Jamil kuur bi jëlal yóbbu aywa voilà kon nag liggéey bi moom du taxaw quoi macha allah. aywa alhamdulilah rabbil alamin macha allah. kon nag macha allah bërëb baa ngi ni voilà def nañ opération mu jeex ci kàddu borom bi tabaraka wa taala alhamdulilah macha allah atana bi affaire bi jeex na foofu la nekkoon incha allah voilà macha allah affaire bi jeex na incha allah gis ngeen ko bagage yi moom sori woon na fu mu nekk loolu la incha allah kon nag alhamdulilah macha allah.